dossier bi ngay wax ci Mouhamed mii du loo xam du loo maîtriser wax jang koy wax day mel ni lata la yónni te Lat Diop yónniwu la taxaw bi nga ci war a taxaw du rôle journaliste la ak supporter te yow weesu nga loolu su fekkoon ne nag keneen moo ci doon wax man su ma ñëwee dina gën a ñaaw nii dina gën a métti nii waaye mënumaa wax ne dama bëgg Lat Diop di ko jàppale yow nga bëgg ko di ko jàppale muy sa càmmiñ nga jug ci yoon bu bon ma jug attaqué la duma ko def ëpp naa loolu mais dama bëgg nga xam ne yoon boobu du foofu te du dimbale la te waxoon naa ko boucler waxoon naa ko bouge ma ne leen du fi ngeen di dóor du fii fële la te man Cheikh Ahmed Cissé mii dossier Lat Diop bi ñaari nit ci àddina rek a ma ci gën a xam dara ku dul ñaar ñooñu gënoo ma cee xam dara mais yenn saa yi soo xamee ni état di demee xam géopolitique xam dossier yoo xam ne dafa am rancunier ak mer ak xawma nan personnel maanaam xeexu personnel wax dëgg gi day lor sa waay